am ñu bari dañu taxawoon pour Lac de Guiers 2 may leen sens parce que Lac de Guiers 2 yaakaar naa ne génération am ñu baree bare kenn nanguwu ci woon bëreek moom bëre Lac de Guiers moo compliqué Lac de Guiers 2 nangul may xale yi sens lan moo tax ku mel ni Franc taxaw ak yeneen xale yi nga may Siteu sens. Franc taxawoon na tàllalu la ko. non Franc moom defagu fa loo tax ñu may ko sens man bañu ma nit ku may kuy maanaam bañu ma may kenn sens mais il faut nga def dara Siteu bu ma ko joxee sens man bëri naa ak ñaar nit yoo xam ne Siteu bëri naa ak ñoom bëri naa ak Papa Sow bëri naa ak Zos ah kon donc Siteu war nañ ko mën a may sens mais comme ñi ngay wax nii Franc ni ñooñu amul problème boobu noonu ñooñu nañ góorgóorlu en tant que yàlla mu ngi ñuy bàyyi ak suñu bakkan ci kàttanu yàlla incha allah bu neex bu ñu yàqamti. dama gis ni bëggoo woon bëri moom parce que dafa mel ni communication Franc rafetlu woo ko parce que yaa ngi naan na am yar mu naan du yow yaa koy wax nu muy waxee. waaw xam nga kii jiili xam nga lam moom boo ci nekkee moom c'est comme ça noonu la boo nekkee ak say mag ñun bañ ci tollee daan nañu woon dépassé ñu bëgg nañu bëri ak ñoom nag mais dafa am terme bu ñuy waxee ak ñoom yaa ngi dégg booy xool mënoon naa ne mën naa jël keneen ku dul Siteu yaa ngi dégg mais dama bëgg woon nit ñi àdduna lan la àdduna yar dafa baax ci doomu aadama man waxuma dama yaru de mais dafa am loo xamante ne boo koy jëflanteeg nit ngeen bokk ci même aar bi jox ko cër day sawar say mbir maanaam man soxoruma ñëpp laa yéene bu yàlla tuddee dañoo war a bëre maag yow dañuy bëre mais li gën a rafet rek moom mooy nga ànd ceeg yar boo jotee nag avance Lac de Guiers 2 bu la neexee reewal parce que man maa lekk sa avance mais yow jotagoo avance nit ki nga ne parfois da ngay tàngal xolu nit ki pour moom mu jël sa avance même bu ko bëggul sa du ko def même bu ko bëggoon du ko def man foofu laay waxee ñii ñoom samay rakk lañ ay borom baax lañ waaw mais bu ñu yàqamti. conseil la boo ko jox rek moom Franc bu ëllëgee mu buy wax ak koo xamante ne daf koy may sens mu xam communication. non man mënu ma conseiller Franc parce que magum boppam la non xaar damay expliquer explication ak conseil yi du benn man mënu ma ko conseiller parce que am na ñu koy conseiller mais entre frère ak man ak moom yaa ngi dégg buñ ciy waxtaan loolu laa la mën a wax yow pour nga comprendre yow waaw mais daal ndaanaan la mu ngi bëre mu ngi prouvé kenn weddiwu ko te déggoo ci ay waxam nee na daan na ñëw di supporter si Lac de Guiers 2 di ñëw ba suñ kër waaw te man fàttaliwu ma ko jamono goo xam naa peut-être booy la woon waaw mais daal yàlla na ko yàlla defal jàmm daal. promoteur mos na leen woo proposer la sa combat yaa ngi moom. promoteur wala ne la sa diggante ak Franc la. non mais dégg naa promoteur wax ne sa diggante bu bëggee diggante moom Franc na ñëw jël si mooy kii grand makan. mais jotul woo sa ménageur wala kii. non dégg naa est-ce que làmb ci noonu lay waxee ci dégg na. waaw parce que ma ko gis ci site bi mu wax ci benn site xaw ma site am bi xaw ma waaw mu ne Lac de Guiers 2 bu bëggee na ñëw jël si avance suuf. Franc combat noonu lay taxawee soo bëggee. non combat du taxawee noonu. mais démarche woo Lac de Guiers wala woo ménageur am ne ko sa diggante ak sa. non woowu ci kenn de non woowu ci kenn dafa taxaw rek ci site am xam ban site la site bu fàtte naa ko mu taxaw Lac de Guiers bu bëggee avance suuf Franc na ñëw léegi ma jox ko waaw loolu nag moom ma xawoon laal tuuti ma ne mais kii wala fa yaakaar ne man awma staff wala awma ménageur wala loolu la quoi. Lac de Guiers 2 jamonoy di dem jàmbaar production organisé digganteem ak Siteu bi ñuy démarrer sa combat bi metti woon na jafe woon na ñenn ci staff Lac am na ñu bañoon wala dañu ñëw rek ñoom ñëpp ñu bokk bëgg-bëgg yi doon benn ñëpp nangu combat. man maa ko bëggoon may sens waaw waxtaan ak staff bi ma ne man maa am xolu may ko waaw loolu la. nga bëggoon ko may sens. parce que lam ma won la doomu aadama yar avant tout boo lekkee avance am bu la neexee defal lu la neex nag réewal defal lu la neex mais avant tout balaa combat taxaw yar munoo ñàkk yar ba pare nga bëgg am dara ci mag voilà te xale bu la waree yara du ko nga yor sa xaalis doo ko may
mais bu la wanee yar di nga am yéene may ko yar ba ma wan nag moo tax ma nangu bëri ak moom loolu kese la. ma yoo ko musiba. mu ne. ma yoo ko musiba. non loolu ñaanuñu ko yàlla ci fii yàlla bu musiba am. moom loolu la gëm de. moom. lan la gëm. communication bi Siteu doon wax avant muy jël Lac ak bi mu jëlee Lac li communication yi changé na de. ah mais c'est normal parce que da cee toll. c'est normal dama koy accepter loolu. c'est très normal ñun bañ ci tollee ba ñu lekkee avance nekk dañuy tàngal bu mu tàng jër. parce que jamono yi ay xale lañ bëggoon nañu wane suñu bopp. am na ci plein droit. bu mu bàyyi de na dagg ligne bi rek. seetaan nga suñu interview maanaam. bu baax seetaan lan la ci gën a wax loo jàpp. lu ma ci gën a wax. ci côté kii bi nu mu sax Lat bu mu def dara. maa ngi ñëw def lépp. waaw. mu tegaat ci encore xam nga man boo laalee waalo rek laal nga ma. man dama bëgg waalo. ba mu nee man waalo xaw ma lan ak lan lii te yow xam nga ne man ba ma nekkee biir waalo yor flambeau waalo yàgg na waaw. waalo seen drapeau ba mu ko yoree yàgg na de ba mu nekkee xale ba léegi nekk écurie waalo di rayante pour yor flambeau waalo. parce que fi mu toll nii li ma gis mooy dafa jël Lac de Guiers 2 xeex ko ba bëgg a nangu basam muy waalo. yii mënu ko nangu nag sincèrement parler. nee na combat bi passé. waalo yi la ko tuddee woon digganteem ak Papa Sow. waalo yi teral ko ci jàppale ko ci combat bi may ko nag mu daan Papa Sow nee na combat bi tamit waalo yi la koy tuddeewaat ma ne ko waalo nga mu ne ma déedéet doo waalo. lii nii ngay wax ni sax waalo ñu ngi reetaan fu mu ne nii. dinañ reekee parce que xam nañ bu baax ne seen doom moom mooy ñëw bëri. saa waalo du sëq di jëf de. waalo booy wër góor dëgg ñoom ñi dajaloo dugg ci benn néeg taal seen bopp ba néeg bi fay bañ a doon jaam saa waaye ay góor dëgg a ngi noonu. loolu la xam. ne moom Siteu moom kañ la commencé. ñoom sax am na koñu waalo tudd waalo. nee na jàmm gën am na lépp koñu waalo am na koñu séeréer am na koñu njaago. waaw noonu la c'est normal parce que am na ay waalo foofu c'est normal loolu baax na ci de am na koñu waalo mais ak i waalo dëgg bu may wax waalo deret waalo daw sa yaram di nga xam ne Lac de Guiers 2 moo yor flambeau waalo.